أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم خرجت يوم السبت الثامن العشر لخدمة المختار في شهر سفر bokku jullit yi bokk taalibe yi dellusiwaat nañ ci ndimbalal yàlla tabaraka wa taala fas yéene dikk ak yéen ci sunu fukkeelu waxtaan ak ñett jëme ko ci li nga xam ne mooy màggal ak Tuuba muy 18 safar ci jaar-jaar yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gannaaw ba ñu ci jàllee nag ci point yu bari ñu ñëwaat nag ci beneen bi nga xam ne moo topp ca yooya te xewee fële nga xam ne mooy Mauritanie muy gànnaar ndax suñ boroom kat moo ko waxoon ne ko nattu yiñ lay teg ci ay tiis moom jeex na takk ndax dat bi yañ la ko àppaloon def nga ko lu jiitu loola waaye dat ya moom ma nga fa te dat yooyu it des na lu toll ci juróomi fan wala juróomi weer yoo xam ne des na la tegaat natt yi loolu nag dana tax nga dem gànnaar boo demee ma tegal la foofa ay natt yu ma ko jaral ndax foofa am na fa ñoo ñi ngi am ay cër ca yàlla te faatu nañ te cër yooyee ñi leen fi wutu mënuñu koo sottal kon yow dem fa ma teg lay nattu ndax man samay mbir du delluwaat gannaaw kanam la jëm ma teg la fay nattu jox la cër yooyee yépp nga xam ne ku mel ne Ahmadu Buddu ak naar yu bari yu fa nekk di boroomi mbir ñooñee ba yàlla tegee nattu ya Cheikhul Xadim la jël seen cër yooyu yépp jox ko ne ko demal nga jëriñoo ko yàgg seen njaboot loola mi ngi xew woon ci diggante xumaag ak sarsara ak jaraari ak fi nga xam ne mooy tintu moxsin waaye xam ngeen ne sarsara foofii la wirdu maaxusun min allah bi wasati rasulihi yonente bi dikkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jox ko foofa tamit naar yu bari daanañ ko fa dikkal ñii ñëw di ko laaj ci alal mu di leen koy jox ñii ñëw di ko laaj ci xam-xam mu di leen koy wan ñii ñëwi tamit di ko laaj ci baatin ñenn ñi ñëw di ko dingat waaye képp ko fa ñëw di ko dingat nag dana la wan loo xam ne dootoo ko mën a dindi ku ñëw di ko laaj ci xam-xam it dana la jox xam-xam boo xam ne yow raw ci sag maas képp koo xam ne tamit da ngaa ñëw di laaj masala it jàpp na yow rek ko xam it dana la ca wax loo xam ne xamoo ko woon wirdu maaxusun min allah bi wasati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Amsatu Jaxate nettali na ci lu bari ndax nee na boobee nga xam ne dañoo nekk Sarsara sëriñ bi dafa mbaar la woon am mbaar moom fa mbaaroon nag fekk bi mu ñibbisee Daaru Manaan ci sowub néegam bi dafa natt la woon ñeenti xasab daa di gas am pax daa di fay def lu toll ci juróom-ñaari gaal yu def ay téere bam ñu defee gaal yooyu nag ba noppi jamono boobu bi mu nekkee Sarsara nag ba yàlla dogal mu mbaar lu fa mbaar daa di woo sëñ Amsatu Jaxate ne ko kat daa am liggéey boo xam ne suñu borom laa koy liggéeyal te xamal na ma ne maag yow a ko war a bokk te daa di sàkk lu toll ci fanweeri nit ak ñett ne leen dama bëgg ngeen dellu ca réew ma su ngeen demee ngeen dem ca sama këru Daaru Manaan ga ca sama sowum néeg ba ngeen natt fa nangami xasab gas ba mu xóot ngeen jël sama juróom-ñaari gaal ya fa nekk yanu ko andil ma ko fii ci Sarsara te bu mu laal suuf daal di wut ñetti mbàjj jox leen
ne leen bu ngeen demee na ngeen ko ci laxas su ngeen ko yanoo di dox ba sonn dee leen ko awante su ngeen demee ba bëgg a tëdd na ngeen lal mel mbàjj mi teg ci gaal gi li ca def ngeen muure ko daal di tëdd wër ko ba bët set noona la mag ñu am Pastef ya nekke ba indi gaal ya fa nga xam ne mooy Sarsara sëñam satu nee na mbaar ma nag ba mu ko mbaaree dañ faa teg gaal ya bis bu yàlla sàkk nag dana ubbi gaal yi di jukki ci aslëf dikk wan ko ne ko sotti lii nee na su ma ko sottee ba lam ma joxoon jeex bu jullee tisbaar bu sëñ bii ñëw du jaari ci néegam day ñëw rek jubal si fi nga xam ne mooy fi laa nekk di bind su ma ñëwee nag la nga xam ne moom laa sotti ma jox ko la ma ko sottee tamit ma jox ko mbindum boppam moom mee ma ko sottee nag nee na sëriñ bi day jël ab këll def ci kayit gi sotti ci ndox jàmb ko ba kayit ga seey ak mbind ma nee na mu naan ko ba mu jeex tàkk duma ci may dara nee na loola sëriñ Tuubaa def na ko ba tax mu ne gannaaw bi sëriñ bi jógee Gabon muy ci géej gi mépp mbind mu ngeen fi gis rek xam leen ne du mbindum sëriñ Tuubaa mbindum am sëtu la loolu moom la def ca Gànnaar waaye sañam sëtu Jaxate nee na lii nga xam ne mooy wirdu maxuusun min allah bi wasati rasulihi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko andil ca fa nga xam ne mooy Sarsara gannaaw ba ñu àggee ci koor ga nga xam ne yàlla dogal na ca la ko yonente bi dikkaloon ca laylatul xadra ga ci fukki fan yaag lu topp ñenn ñi waxit yenn dat waaye la ca mën a am rek foofa la ba mu ñëwee nee na mu ne ma tey kat dama bëgg ngeen ñaanal ma yéen ñi nga xam ne seenub liggéey yàlla nangu na ko ndax dafa am lu ma suñu borom dig loo xam ne su ñëwee kat dana baax ci man dana baax ci yéen ma bëgg na ngeen ñaanal ma ci yéen ñi nga xam ne seenub liggéey yàlla nangu na ko soo ñoom satu Jaxate wax ko ne ko man de xumma lu ma la war a ñaanal waaye soo ma defalee baatin bu ma la ko mën a ñaanale de it danaa la ko ñaanal ba loola am sëriñ bi daal di ko koy defal sëriñ bi nee na suba teel bi mu xëyee la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajeeg moom ca tund wa ci genn garab gu yor ay dëkk ñii ngi naan sump la ñii ngi naan leneen la waaye garab gu yori dëkk nee na nag nelawul gëmmul géntul dafa jàkkaarloog yonent bi jeex ran jàkkaarloog yonent bi nag yonent bi sàkko wirdu maqoosun min allah bi wasati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy bind ba mu àgg nee na mu ñëw fekk nu fi nekk daal di may wan bind ma nee na sama bët bi tegu na ci mu ne ma lii laa leen doon ñaanloo yàlla dogal na ñëw na kon kuy critiquer yoonu murit ci wàllu wird nekk leneen ci beneen pas-pas mbir day jaadu bala nga ciy dugg di wax dara nga am ca sañ-sañu wax te boo cay waxit nga waxe ca xam-xam te xam-xam kat mënoo ko am te jànguloo ko mooy xam-xamu téere wala xam-xamu histoire soo ko xamee nag ba noppi nag yaa yor sa cëggal guy xool la nga ca mën a jàpp nga jàpp ko la nga ca mënta jàpp it nga xam ne mënoo koo jàpp waaye nag di diingat loolu mënoo cee joxe benn dalil lu dul dama ko natt ci sama xol natt ko ci sama xel rek ba mu wóor ma ne lii mënta nekk rek ma ne mënta nekk loolu wedd yàlla la ci wedd yàlla yi gën a kawe ci la bokk ndax yàlla moom mooy yàlla te ñëpp xam nañ ne ñaari yàlla amul te yàlla ku gis ay mbiram xam ne ku yéeme yéeme la nekkul ku ñuy xam waaye Sëñ Tuubaa daana wax naan ñàkk koo xam rek doy na xam yàlla waaye nag kon nga xam ne suñ boroom a ngi noonu nee na mbind ma wax na ne bi mu ñëwee benn xaritu naaru gànnaaram bu tudd Muhammadul Mustafa ibnu Ousmane al Alawi yi moom la ko joxoon wan ko ne ko léegi laa jóge ci
sa maam gis naa ko, kon nag yow laay jëkk a jox wirdi wii nga bind ko. wax nañ ne ñee nee nañ bind ma mbindum Muhammadul Mustafa ibnu Usman al Alawi yi la, ñee wax na it mbindum Seexul Xadim la. waaye lu ci mën a am rek Sëriñ Tuubaa moom jàkkaarloo naag yonent bi jeexran. kon boobu xew na ci fa nga xam ne it mooy Sarsara. beneen xew-xew it amaat na foofee, muy Sëriñ Tuubaa kat dafa nekkoon ci ndawam ci mboolem téere yoo xam ne day tax nga jege suñ borom wala nga xam suñ borom wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy téere yi ñuy yokkoo da ko mokkaloon lool. mu bokkoon nag ci téere yooyu benn téere bu tudd Mawaahibul Laduni al-Ghazalani. Mawaahibul Laduni al-Ghazalani boobu yi nag daf doon téere bopp daf lay nettali jaar yi yonent bi ak meloom ak dundam ak yépp. Sëriñ Tuubaa nag mokkaloon ko lool ba benn bis nag mu toog nag di nattu téere bi ba xam mokkal ga des na ci moomam déet. ba mu ko taree ba noppi gis ne fàttewu ca dara, la daal di dem nag ci ay téereem doon ko wër. bi mu wëree ba sonn gisul téere ba, la daal di woo nag ku ne wax Ibrahima Joor Amar ne ko dama laa bëgg a yónni nga wëral ma téere bi ci biir Gànnaar. soo ko gisee nga andil ma ko, soo ko gisul it na la jaral jàll Ndar. soo demee Ndarit soo ko wëree boo ko gisee nga andi ko, soo ko gisul it nga dellu siwaat. yàlla dogal mu daal di dem daal di wër téere ba ci biir Gànnaar ba sonn gisu ko. mu daal di jàll fa nga xam ne mooy Ndar. ba mu demee wër téere ba gisu ko, la daal di wàññeeku waat jëm si Gànnaar. bi mu ñëwee Gànnaar ba ak si Jaraar yi ci wetu barab boo xam ne kër ku ñuy wax Muhammadu ibnu wala Ahmadu Buddin ibnu Muhammadul Xalawi moo fa nekkoon. mu jàddoon fa moom nag doon ko nuyu, ndax Ahmadu Buddin ibnu Muhammadul Xalawi moom yi waa ibnu Hafiz ñoo ngi jégalu. Ahmadu Buddin ibnu Muhammadul Hafiz daf doon wólle réew baayu Ibrahima Joor Amar moom yi. mu jàdd fa nag ñuy waxtaan di waxtaan ba mu àgg nag ci wax ko ne ko lii day moo ma taxoon a jóg, moom la ma Cheikhul Khadim yónni woon, muy téere boobu yi. ba mu ko waxee mu daal di jóg daal di dem ci ay téereem di wër ba gis téere ba muy Mawaahibu Ladunil Xasalaani boobu yi. andil ko ne ko téere baa ngi nii, boo demee nga joxal ma ko Seexul Xadim, ne ko jox naa ko addiyey yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Mawaahibul Laduni al-Xasalaani boobu yi nag boobu yi nga xam ne Ibrahima Joor Amar Ahmadu Buddin ibnu Muhammadul Hafiz jox na ko ba wax ko ne ko joxal ma ko Cheikhul Khadim, ne ko jox naa ko addiyey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
da ko ca daal di tegal ay sart yooyu nag moom lañu fas yéene ñëw ci sunu waxtaanu fukkeel bi ak ñeent kon ñu ànd dem ci waxtaanu fukkeel bi ak ñeent ñu mën a xam mbootum téere boobee la ca aju ak dayob ka ko joxoon fa mu tolloon ak la ko ca Sëriñ Tuuba defal nga xam ne kon day daal di feeñaat ci la ko yàlla ne woon demal boo demee rek nga daal di dem gànnaar danaa la fa teg ay nattu ci toll ci 5 weer nga xam ne weer wu ne am at la soo ko defee ba mu àgg nag ma jox la cër yooyee nga ñëw ànd koog sa njaboot kon jërë ngeen jëf